Assalamualaikum, assalamualaikum mok eddon na di ñoo leen nuyu di leen ziar ku nekk sa tour ak sa sante bo mok eddon na di dal leen ñaan avant tout ngeen dal di abonné dal di activer cloche de notification bi dal di japp ci combat bi bo tay mu na wax ni match city bi ak chelsea nekk na match bu neexa neex neex sax 4-4 8 bi mom ci match bi match bobu xamni mu naane saison bi mo ci dakh motax 25e minute ci la alan talciahi am penalty dal di talciahi mu nek 1-0 mais ba legui chelsea bayiwul ala 29e minute ci la thiago silva dougal bi reuy corner mbeuk mu dugg sterling tamit ñew gëna yokku ciéré doli ñeex ala 37e minute mu nek 2-1 mais ba legui city bayiwul ci la akanji tamit dougal ala 45e minute lata ñoy dem mitan bo xol alan mom tamit bayiwul dal ñew laal benen 47e minute defaat benen doomu senegal bi kiri nicolas jackson mom tamit non ne fo ma wone sama bop dal def dara ala 67e minute sila nicolas jackson tal tiahi mom tamit mu nek mu naane ego sila rodri tamit ñew wone bopam ala 86e minute mu ñew tal tiahi lay fof city mu nané mané na mais ba légui chelsea bayawul té ci né mom city tay do am dara ci le Cole Pullman à la 90e minute ci le Cole Pullman tial tiahi am fa penalty nek bi bu reuy machine bu ñu nek 4-4 bo xol football non la match bi tay mu nané 50-50 lo chelsea ak city tay ku nek may so morom dara parce que city tay bu soyon day gagner dal gëna tenir première place bi parce que boy xol ki di Tottenham dem Wolverhampton taka mu di door 2-1 fofu day am 0 point mo tay city tay dafa bëggon def tout pour gagner mais 1 point la mu di am ci terrain Chelsea mais boy xol mu naane ñaaw mo gën dé téné na dal mom mo gënon mi am défaite ci terrain Chelsea waaw non la won bo mek internet yi ñoo lay ñaan ngeen daal abonné daal activer cloche de notification bi ba bénn yo inshallah jaagne jëf.